xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom nekk aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal nekk député ci waa parti bi di APR waaye tamit daal di nekk seen chargé de rassemblement ginnaaw bañ ko désigné woon ginnaaw ba ko waa CENTIF indexé woon ci akub coowal blanchissement d'argent bu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA. kii di Farba Ngom dafa menacé woon autorité yu bees yi daal di leen di xamal que ne buñ amalee enquête yu ñu war a amal jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent bi du moom kese moom mooy daanu waaye ay autorités yu bëri yu bokkoon ci régime président Macky Sall dinañ daanoog mboom. kàddu yooyee Farba Ngom yëkkati woon nag tàmbale na di feeñ ndax ci coowal blanchissement d'argent bi ginnaaw bañ wéyalee enquêtes yi njëkkoon nañ cee tudd Tahirou Sarr dekku personnalité publique di homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ba jotoon koo convoqué ci pôle judiciaire et financier. ba tey si li ni mel ginnaaw ba enquêteurs yi tamit wéyalee enquêtes yi jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent boobee daal dinañ ciy tudd Mamadou Racine Sy di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di directeur général bu King Fahd Palace. waaye tamit ba tey ci coowal blanchissement d'argent bi ñoo ngi ciy tudd Amadou Sall te ku personnalité publique bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal ndax moom mooy doomu ancien président de la république bii di Macky Sall. ñaar ñooñee nag ñu mujjee daal di tudd ci coowal blanchissement d'argent bi waa pôle judiciaire et financier ñoo ngi leen di toppalu si liñ dippee association de malfaiteurs, escroquerie de fonds publics waaye tamit blanchissement de capitaux. ba tey si li ni mel juge d'instruction bu daal di nekk ci pôle judiciaire et financier daal di nay sàkku ngir ñu daal di koy convoquer la kookee di Mamadou Racine Sy waaye tamit daal di koy convoquer la kii di Amadou Sall mi nga xam ne doomu président Macky Sall la te actuellement moo ngi Maroc daal di fay toog. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.